asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennal Borom Touba soxna Maam Jaara Ñang ma Fatima Bisri maa leen nuyu bu baax te di leen ziar waa di ñëw ak yéen rek ci li nga xamante ni mooy njëriñul bismillah ñu ciy ànd ak Serigne Mor Sall mu jox ñu ci ay leeral kon Serigne Mor bismillah. soxna Jaara ñu ngi ziar ba alhamdulilah waaw buñ sukkandikoo ci Masaalikul Jinaan bi Serigne Touba wax di wax ci njëriñu bismillahi rahmaani rahim wax nag njëriñ yu bëri waaye dañ ciy jël benn njëriñ rek moo xam ne àdduna yëpp dañ ci mën a jëriñoo ndax Serigne Touba dafa wax ni bismillahi rahmaani rahim boo ko waxee benn yoon araf bu nekk suñu borom dina ci bindal lu tolloog junni ci aw yiw ndax bismillahi rahmaani rahim boo wàññee araf yëpp fukki araf la juróom-ñeent Serigne Touba nee na boo ko waxee benn yoon baa gi dina ci bindal junni yiw dina ci bindal ñeenti junni ci yiw siin dina ci bindal ñeenti junni ci yiw miin dina la ko bindal ba mu jeex tàkk ndax daf ni wa in xarataha wa anta taxtawi bi kulli xarfin mustaqilin taxtawi daala uluufin xasanaat nee na junni yiw ñeenti junni yiw ci araf bu nekk dañ ko ci am waaye nee na du yem ak yow foofu dina la suñu borom dana defal tamit faral la ci ñeenti junni ci ay bàkkaat ci araf bu nekk kon baaga na la ci faral ñeenti junni siin nga noonu miin nga ba keroog muy jeex ndax daf ni wa tuxattu anka xataaya mislahunna laa xawla waaye neen ba tey dana la ci yëkkati ñeenti junni ci ay dara yi ci araf bu nekk nee na benn bu nekk arafu ci nekk dina la ci wëlbati dina lañ ciy yëkkati ñeenti junni daraja bismillahi rahmaani rahim kon daal ci tënk daal bismillahi rahmaani rahim suñu tubaab boo ko waxee benn yoon arafu ci nekk dañ ci am ñeenti junni ci yiw araf bu ci nekk dana la ci faral ñeenti junni ci ay bàkkaar waaye araf bu ci nekk dina la ci yëkkati ñeenti junni ci ay daraja kon daal loolu mën na ko wax ci njariñu bismillahi rahmaani rahim jaam mën cee jariñu daal waaw kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax rek di leen jox dig daje ba beneen bis rek incha allah ñu dikk ak yéen ci yeneen i tomb yi nga xamante ni